rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéenekaay yi ak Abdoulaye Bob. yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi fas yéene ko door rek Walf Quotidien bi ñu dégtal appel à candidature bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle keroog bu muy discours ci njeextalu at mi bokk na ci yéenekaay bi Walf Quotidien xeex ci amal taxaw seetlu ana yan poste ñoo fi des ba ñu war caa mun a amal appel à candidature ndax yu baaxoon ci poste yëpp waa Pastef gàddu nañ ko ana li des ba nit mun caa giiroog yeneen ak yeneen mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk yéenekaay bi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal lu aju ci Casamance suqaliko doon na lu soxal nguurug Bassirou Diomaye Faye ci discours am wax na jëm ci mbirum Casamance plan Diomaye pour la Casamance la ko duppee xool nees mun a def ba jàmm dellu soit ca Casamance ak suqali googule gox yéenekaay bi di Sud Quotidien gis ne beneen liggéey la buy xaar Bassirou Diomaye Faye ci lu aju ci Casamance yeneen ci le quotidien mu ngi ñuy dégtal indemnisation ex-détenu ñi nga xamante ne ñoo lor woon wala boog ñu tegeel leen loxo ci fitna yi politique yi fi woon diggante 2021 jàpp 2024 yéen cabinet coow nag juddu na ci arrêté goo xamante ne fanweeri fan ci weeru sulet 2024 wane ne am na xaalis bu génn am na ñuñ ko jox am na ñu jotagul coow lu bari la goo xamante ne daanaka xaw naa sax gësam Pastef ci jamono ji société civile moom ña ngay leerlu di sàkku nguur gi leeral koppar googee nan la ñu def ba génnee ko ak fu mu dem ak ñan ñoo ca cëru yéen kaabi di Le Quotidien moo ñu ko yeggee Abdou Mbow moom bind na bataaxal yónnee ko jër ngi ñu dénk wàllu finance ngir bëgg a indi leeral ci li nga xamante ne mooy indemnisation ndampaay gi ñu jox ñi lor woon ci wàllu fitna yi politique yéen kaabi di Turbine xëy ak ñun ci wàllu koom xëy dalal Pape Malick Ndour dikkat na ci wàllu débat économique goo xamante ne yëkkati na ko Pape Malick Ndour xam le ne ci jamono ji nguur gi daañu lebbi nguur gi fi ne daañu lebbi diggante 2024 2025 lu toll ci 9000 milliards moom Pape Malick Ndour yemu ca ne bu ñu weesoo sax juróomi at yi nga xamante ne daanaka mun nañoo yegg ci bor goo xamante ne 22500 milliards Sénégal mun na caa toll bu ñu sukkandikoo ci Pape Malick Ndour mu ngi ci yéen kaabi di Turbine yéen kaabi di l'info xëy di ñu dektal Karim Wade ma ne ca Doha yéen kaabi ne ci jamono ji fexe na ba virtualiser PDS ndax ci WhatsApp ak Facebook ak appel vidéo lay waxtaan ak gars yi waaye amul benn yoon goo xamante ne élection yi fi jot a jaar yëpp Karim Wade dégg dong la ci am day toog ca Doha jokkoo ak ay militant fii ci réew mi te ngeen du ko gis ci géopolitique beeg muy meeting wala boog di campagne électorale l'info moo ñu ko yëggee yéen cabinet yor gi mu ngi ñu dégtal ci wàll résidence bu njiital assemblée nationale yéen cabinet juge des référés moom jot naa yi tamit dal ci li nga xamante mooy Tahirou Sarr ak doxalin gi Tahirou moom bëgg naa weccoog immeuble am ak résidence bu assemblée nationale ak ñaari villa yu état ca Fanak ak beneen ba ca des ca plateau mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy yor gi Walf Quotidien xëy duñu dektal cigarette si yokku na njëg ma doon jar cigarette mégo bi fukki dërëm fukk ak juróom ca la yegg tey loole nag doon du xañ nelaw jaaxal lool tuxkat yi ne bu ñu sañoon njëg mi fa mu ne woon ñu ba ko fa waaye nag listab di kuréel gi taxaw ngir xeex tuxum cigarette jàpp ne yokkute gi feeñ ci mégo cigarette gi ñu ngi koy rafetlu ndax yegg si na ci waxtoom yéen kaabi di las ne ci waxtu yi ñu ne daanaka jafe-jafe tàbbi na ci aiguilleurs yi ñi nga xamante ne ñooy saytu wàllu dem ak dikk mu ñeel avion yi kontaan ñu benn yoon ñu ngi ci yoonu amal grève ñaxtu ndax dañoo gis ne ba léegi daanaka nguur gi jéemagul jëmee ci ñoom jafe-jafe la ñuy dund ci seen bërëbu liggéeyukaay jumtukaay ya ñu liggéey sax màgget na lool te bu fi gisaguñ ci saafara leneen ci xibaar mu soxal mbirum Maimouna Ndour Faye mbirum 7TV yéen kaabi di sursaane ay woto gendarmerie ñoo fa demoon ca Makadam ngir jël jumtukaay ya fa ne jaay ko loole nag mujjuta sotti Maimouna Ndour Faye fëgg na ci taabal ji xam le ne bikam sax kenn mënu ko nangu ñaawlu yi tamit doxalin gi jàpp ne lu bëree bëri moo ci laxasu waaye nag dina gindi askan wi juróom benn fan ci weeru janvier gi ñu ne ca la fas yéene taxaw ca tribunal yéen kaabi di Source A moo ñu ko yeggee combat ga mujjee na taxaw Siteu ak Balla Gaye 2 yéen kaabi di Source A moo ñu ko yeggee leneen lu Source A yeggee askan wi te mu doon lu tiis lool ci ndorteel atum 2025 la xew ca Malika xale bu jigéen bi di Diary Sow toll ci fukkaat ak ñaar ñu fat ko ci anam yu métte métti yéen kaabi ne ka ko fat di El Hadji Modou Fall mujjee na nangu ne moo fat Diary Sow ca këram bokk na ci tamit
tamit na mbir ya demee yëpp yéen kaa bi wax na ko ca ne gam ko dugaloon ba noone mu yóbbu neewam ca salle de bain ba yéen kaa bi ne ndax sàkku na ko sàkku ko autopsie bi dina ci leeral moom El Hadji Modou Fall ci jamono ji teg nañ ko loxo yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk ay kaddu yu yéeme lool moom la yëkkati dénk ko enquêteurs yi mu ngi ci muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak lii bàyyi koo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man